salaamaaleykum Oustaz Mor Thiam. waaleykum salaam wa rahmatulah barakaatu Hadj Babacar delloo nuyoo ak ziar. aywa Oustaz ci yóbbalu bés bi. waaw Babacar yóbbal bi tey jii dafay ñëw rek ci ñi nga xam ne dañoo bëgg a am tabaski te jamono jàpp leen bëgguñu seen ngor dem te bëgguñu am bor. dañ leen di digal lii Hadj Babacar mooy nañu naafi la ci njël ñaari rakkaate yéene ci fajuk aajo luñ ci tari baax na nag ginnaaw Fatiha bu ñu sëlmalee ñu toog def ñetti turu yàlla yi. yaa razaqu yaa xakimu yaa karimu yaa razaqu yaa xakimu yaa karimu ñu def ko ci ñaari lim yi bu leen ci neex téeméer ak juróom-ñeent wala juróom-ñaar fukk ak juróom-ñett téeméer ak juróom-ñeent mooy 109 juróom-ñaar fukk ak juróom-ñett mooy 78 suñu paree ci lim boobu ba mu lim bi mat ci yéene bu sell ñu teg ci baat yi ñu wax ne ilaahi ubayduka haada bil baabi ilaahi عبيدك هذا بالباب قد ضاقت به الأسباب قد ضاقت به الأسباب وأنت المفرج فرج ما هو فيه وأنت المفرج فرج ما هو فيه daal di julli ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam Hadj Babacar. jërëjëf Oustaz Mor.